waaye maa ngi jégalu déglu leen yéen ñëpp sëriñ bi de maa ngi waxal bokki taalibe yëpp dafa am luñ lay ñaan kenn ku ne ci noonu am na xasida goo jàpp ne mooy sa xasida ni murid bu ne mel nga xam ne doomi Sëriñ Tuubaa yëpp nga fonk te gëm leen waaye da nga cay fab kenn mu ngi sëb sëriñ nun ñii ku ne am na xasida goo féete woo defe ne mooy sa xasida waaye loolu dañ koo coobarewu def ko rek tey jii nag dañ lay ñaan nga jox nu goo xam ne da nga naan jox naa leen digal xasida sàngam goonu jox rek ñu foog loolu sëñ ma ko goonu tibbal rek ñu jël sëñ ma ko Nooru li Daari ngeen def doy na sëkk Nooru Daari waaw Nooru Daari moom Nooru Daari moom am naa ci firnde am naa ci firnde am naa ci firnde Nooru Daari nii am naa ci firnde Nooru Daari nii am naa ci firnde Cheikh Salihu moo ma ne woon dee ma ko jàngal Nooru Daari nii Cheikh Salihu moo ma ne woon dee ma ko jàngal ma di ko jàng bi ci mujj gi bis bu set ma jàngal ko bi ma ko gisatul te xat yi bari aji mu junee ma jàngal ko boo koy jàng du ma ci fas dara Cheikh Saliou rek laa koy jàngal moom laa koy liggéey waaye xasaa yi rek laa wax waaw bu ci wóor ni sëñ ne ko bind koo ci jàpp doy waaye nag lu mu gën a bari gën a baax loo ko gën a yaatal mu gën a baax